dalena jam ci seen and ak seen YouTube ba tass info plaid de ki di alentine ci ki di Ousmane Sonko mom ki di njital Africa jom sante neena kat li ñu wara def dal moy baye ki di Ousmane Sonko mu dem pénurie manam joxat ko passeport ngir mu mëna dem faju ndax li jëmone ci urgence la nek way nekuñ ci leneen lo am tane dinañ ko mëna gal encore li fi li jot moy ñu jox ko passeport ngir mu mëna dem liggéey wala mu dem faju ci wërgeeram